asalaamaaleykum mbokk internet Ndemen TV mbokk yi ñu ngi leen di ziar di leen jox seen wàccuwaay di leen kontaanee bu baax a baax a baax a baax gis ne yéen a ngi topp ci liggéey bi yéen a ngi abonné yéen a ngi partage di seetaan comme ni ma leen ko waxee woon seen site bi di Ndemen TV lépp lu leen réer ci làmb bu ngeen ñëwee di ngeen ko ci fekk mbokk yi samedi bi weesu dañ jógee woon ci journée sëñ Modou Niang mu Niang production mu amoon benn làmb ju neex journée bu neex fii si arène nationale grand combat bi kii di Bébé Balla bëre woon ko ak boîte vocale bu Grand Yoff mbokk yi gis nañ ni combat bi demee woon Bébé Balla daan ko avec la manière tey nag ñu seet siwaat Bébé Balla fii ci këram si diwaanam fekk si ko fii taataan ko suñ kàddu waxtaan ak moom waxtaan ci combat bi waxtaan tamit fan la jëm fi mu toll nii mbokk yi balaa ñuy dugg ci liggéey bi dañuy bàyyi champion Bébé Balla mu nuyoo ñu soog a tàmbali liggéey bi mbër maa ngi lay nuyu di la ziar di la jox sa wàccuwaay. waa Babacar maa ngi lay fay di wax en jubilaa bisimilah ne waa yàlla ginnaaw bi sant yàlla jur si yonent bi sant suñu ñaari waajur bu baax a baax ñu ngi nuyu bu baax a baax waa Pikine ñëpp di la ñaanal jàmm di nuyu waa quartier Ndiassane Tyr di nuyu xam nga suñu monsieur le maire Amadou Diarra vraiment suñu leader gis nañu mu jàppee si combat bi di nuyu bu baax a baax tamit suma gaay yi yëpp. waaw mafia bi nii ñëpp maa ngi leen di sant leen gërëm gis nañ ñu jàppee si combat bi depuis làmb ji taxawee ba léegi booy chaque jour ñoo ngi fi xam nga di si jàpp di si am xam nga di def leen saf waaw gis nga waaw di nuyu ñëpp daal su ma limee rek damay juum waaw wala du ma matal di sant sama yaay bu baax a baax di ko nuyu bu baax di nuyu sama papa di nuyu tamit sama soxna xam nga waaw di nuyu ñëpp daal hôpital Fann ñëpp ay bàyyi ma kenn Jurbel ñëpp waaw. loolu am na solo nuyu nga ñëpp mais bu ñëwee ñu ñëwaat ci combat bi samedi bi wees sa diggante ak boîte vocale nan nga waajee woon combat bi. waaw comme ni ma ko doon waajee rek mais rawatina bii nii parce que bii moom comme grand combat la xam nga ñu waajee ko écurie Falaye Baldé waaw actuellement foofu laa nekk di ñaanal ñi fa am combat yàlla may leen ndam ku ci mel Babacar Baldé suma xarit la suma nit la dafa war a bëre Prince aussi. waaw ñu ngi si doon déggante moom it aussi yàlla na ko yàlla may ndam waaw open presse bi nag jeudi la incha allah ñu ngi koy waaj ñu ñëpp waaw di ñaanal Babacar Baldé moom yàlla may ko ndam quoi voilà waaw. loolu am na solo ñu gis combat bi nga bëre ki nga xamante ni nii champion la muy boîte vocale bu ma juumul samedi bi passé seen combat bi moo nekkoon 14e combat am mu am 12 victoires ak 2 défaites champion la xam nga ne ndaanaan nga daan. waaw moom champion la ndaanaan la moom vraiment. waaw mais man nag ndaanaan jaaxaluma quoi waaw ndaanaan ñëpp maa leen daan waaw mais moom champion la moom vraiment. waaw ma gis ngeen tàmbalee mbir mi ci xeex moom ngeen xeex yéen ñaar mu foog ne xeex bi day sax nga sàcc ko daw tibb ko si suuf. waaw moom xam nga moom bu ñëwee ci làmb ji moom pour moom làmb ji làmbam la te làmb ñaar moo koy def da ngaa waaj sa morom waaj kon boo ñëwee da ngay jox cër bis bi jox say supporter cër bi. waaw parce que grand combat nekkul lu ndaw si waaw duñ ko c'est pas donné à quelqu'un quoi à n'importe qui aussi tamit vraiment kon buñ ñu ko yàlla joxee rek waaw kon bis boobu xam ne lu mu laaj te boo xoolee mobilisation bi ñu jox mobilisation bi ñu indi ci stade bi kon jaadu na kon bu ñëwee ñu teg bis bi ci yoon waaw bëree ak expérience waaw ñu loolu quoi. mais ma gis mbooloo mu bees keroog ñi la wuy si booy yi macha allah nu mu demee noonu. waaw noonu la rek booy moom ñoo ko fa am ak lépp parce que arène baa ngi nii booy yaa ngi nii tey dañoo soxla tey mbër soxla champion bu leen fay teewal comme ñi dawee di dem ci yeneen koñ xam nga te ñoom tamit bu ñu sañoon tamit seen koñ day am champion xam nga ñu valoriser ko. jàppale ko dooleel ko parce que fii nii kenn mënul ku yàlla dimbale rek moo fi am ak ku ñu jàppale ñoom xam nañu buñ ma jàppalee dëgg li ñuy taw di wut ci yeneen koñ bi mi ngi fii comprendre nga waaw noonu la quoi. dëgg la parce que loolu dafa am solo boo seetloo promoteurs yi dañuy sawar tëggal mbër mu am mbooloo parce que dañ koy waxtaanee parce que tamit képp kuy investir da nga bëgg bénéfice moo tax tëggal koo xam ne mënu laa andil benn kaar tamit amul njariñ ñu gis ne fi mu toll nii làmb ji mën ngaa mën bëre mën lu ne def lu ne mais boo amul mbooloo gars yi duñ sawar ci yow lan ngay ñaaxaat booy yi. waaw li ma leen di wax rek mooy
ñoom ñu gën cee jàpp te ñoom ñu ngi ciy jàpp te ñoom gis nga ñoom ñëpp a pare waaw pare nañ pour dem jëli ko te seen mbër pare na tam pour dem jëli ko kon li ci des mooy xam nga waaw keek fët rek ci gaawaay moom amul yooyu noonu zembare rek wallaahi waaw instant amatul luñ ciy bañ voilà ñoo ko fa am ak lépp fii suñu stade la ñun nekkuñu fi ñoo xam dañuy jël ay oto ak yooyu noonu ñun lay neex ñu jël sax oto bu ndaw tax mbër bi kese yi dugg ci oto bi ñu des ñëpp dañ koy njaab fi lañ dëgg boo geesoo ni stade bàyyi nii su ma neexee jaar nii ma neexee jaar nii maa ko fa am waaw mais mooy loolu quoi. mais bi nga jógee ci combat bi ma dégg ñu bëri journaliste yi ñëpp ci monde lamb koo wax ñun la booy bi champion la Bébé Balla macha allah dafa mën a bëre mais dañ ne na yokk doole ji yokku taay bi size bi na ko yokk loo wax ci loolu. waaw mais loolu mooy yoon ñoom du ñu waxantu quoi parce que journaliste moom lu mu gis rek loolu lay wax te journaliste lamb yi kenn du leen jàngal lamb ndax ku si nekk sa domaine dañ la koy nangul te loolu ñu wax noonu loolu moo am léegi nañ ma xaar sama prochaine sortie yaa ngi bàyyi xel loolu bu baax. loolu féete na boor yàlla xam na loolu waaw. loolu féete na boor. Bébé Balla fu mu jëm. waaw ci gars yi rek. gaayal ponk li ñuy coow rek champion yi rek. comme kan. waaw comme waaw booy yi rek. ban booy. booy am coow yi rek. mais bu fekkee ne Bébé Balla mënu ko wax ma jox gars yi ñu wax ko. non booy am coow yi rek. ah. waaw ñun nañ jël mbër mu mag rek ñun moom mbër mu mag xam nga lan la bu fekkee ne dafa waa xaaral ma ñëw bu fekkee ne yéen li ngeen di wax da ngeen ko ragal ñu bàyyi émission bi. ñang baalo ñu may sàmm ñang baalo si boobu ñu may sàmm ñang baalo ñang baalo mi daan Mathieu Pereira. waaw billaay wallaay moom leen soxla mu ñëw ñu gém ko billaay wallaay wa taala billaay wallaay ñu gém ko ba dañ koy gém ba gém ci ginnaaw billaay wallaay day géemu rek yàgg na keek fët ñeme li ñuy def moo tax ñu tabaxal ñu arène bi xalaat ñàkk la de day daw rek ba sëñ Bamba moom ku dul moom sax dañ koy keek dañ koy géem ñang baalo sax dañ koy xamul ñoom lu ñu yor xam ñu yor ñu waaw mais à part ñang baalo kan ngeen bëgg. à part ñang baalo ku ñëw ñu ñang baalo ñuy bëreel si boobam ñang baalo ñuy bëreel si boobam moom kirigu moom billaay wallaay mbëri topp si làmb yëpp kirigu sax bu ñëwee ñu bëre ñun nañuy làmb de caaxaanuñ barke Sëñ Fall ma jox leen Liss Ndiago. ba géem li ci ginnaaw billaay Liss Ndiago mooy bañ poxalaa gém na ko moom la ñëw Liss Ndiago moom mais man am na bu nekk sama xel de ndax xaw ma ndax bëgg ngeen ko. baari. waaw yooyu ay combat la ay baari ñoom kiri kook man daal lekk sa kanam du la tere suur nañ ñëw ñu bëre rek booyee ñoom du mais xoolal fi ma jaar nag. la ilaha illallah. yow man yow déggu li ma la man xalu ndeef yëpp maa leen daan gars yi metti yëpp maa leen mayaat ma ci metti ñu dellu ñu fàttale ko tuuti. waaw caatu maalo bu Grand Yoff Ran Diop toujours prêt Hercule caatu maalo bu Diourbel Modou Lo Paris teg sok boîte vocale nga dëgg boîte vocale barki dem moo njaay waaw ak ñi moo faate sax ak ñoo fàtte. bëri nañ ba am bëri nañ moxol bëri nañ 12 combats. waaw 9 victoires 3 défaites. macha allah loolu champion la. waaw mooy loolu loolu champion la te dayo bi tollul ni gars yi li ñu koy waxee rek. dëgg la mosuma bëre nekk favori amul ñi ñuy bëre yëpp dañ naan bu ñu ma jàppee dañ may lem. waaw mais te du ma def ak yow 3 minutes 3 minutes du ma ko weesoo ak mais yow. nag Bébé Balla pour wax dëgg lamb ji ñi la xam. barki Serigne Touba ñëpp dañ ne booy bi jinne la dafa mën a bëri. loolu nangul nañ la ko. waaw mais loolu xam nga lan la. loolu dafa déparé ci mbapat ba léegi. man nekkuma ci booy yi nga xamante ni dañoo màgg rek dugg ci lamb ji man damaa mbapat. xam naa loolu. daan jël sama saak di dugg ci àll bi di ko gérer di jël ay lamb di ñëw prince mii nii man ak moom ñoo doon antil àll bi boobu amul kayit sama licence la doon bëree day bëree luur ma bëree lese bi carte d'identité rek la luur bi licence te amu ko woon sama licence laa ko doon jox mu jël luur bi wala ma jël lese bi waaw ay njaga caam ñii ñëpp ñoo doon ànd dem ci àll booy zil sama première sortie génn àll di bëre ji di ko jël man ak moom ñoo àndoon booy zil mel man ak moom ñoo sax finaalu ñoo bokk catégorie bi ñu bindu comprendre kon man dama mbappa man dama am miin géew man boo ma xoolee ci biir géew man amul may raf amul may tiit comprendre ragaluma tollal ni dëkk su ma la jàppee dama lay daan man loolu laa mel quoi noo mën a toll nag noo mën a waaw mais loolu dafa bari mbër li mu wax ni lan la mbër lu mu wax moom moo ko moom de
arki sëñ Touba arène baa ngi nii dañoo jege tout pare ñun lépp lu ñuy def keek fët la si gaawaay nga ni moom moo ko moom de keek fët kay day daw rek keek fët fët si gaawaay arki sëñ Touba day daw rek ñu ngi kii sas ñu ko dara na entraîné toog si tànk yi ñi fi nekk di rapi ñëpp la ñuy joomal arki sëñ Fallou Mbacké mais ñëwaat ngeen daal arène bi xam nañ ne gars yi ñëwaat pare nañ boo yëpp pare nañ kii mbëru gone la te lépp xale moo koy def kii xale bu ndaw la dëgg la jox cër ñëpp jox ko cër voilà comme kii tey jii bu xewlee ñun ñëpp dañ si war a sonn jàmbaar la rek Baye Fall la te jàmbaar a koy bëgg jàmbaar te ñun ñëpp ay jàmbaar dañ mbër moo ko fa am bu mu ko ragal sax fu mu wootee nag dinañ ko teeru ji parce que sëñ Fallou mbër dafa lu la saaf ba kenn wax ñun fii ñoo ko moom de day taw rek di zembare mais loolu am na solo mais promoteur yi foo toll dégg ko kenn fi mu toll nii. promoteur yi ñoom ñëpp ngi woote ñoom ñëpp ngi wax dëgg yàlla su ma la waxee rek. waaw fu mu toll nii yow gis nga promoteur li ñuy wër. xam gis naa ko. moom kay moo tax ma wax la. te keroog moo ne ma ñu ngi woote du ma bett. wallaay Azim billaay walaay taalaay wóor na yàlla ñu ngi woote moom bu baax sax. waaw instant bi moom am nañ yaakaar daal bu ñu ubbil saison bi. dinañ bokk tamit ci séddale njëkk yi. waaw ci ñi njëkk a bëre. ñi njëkk a bëre incha allah yow est-ce que conscient nga ci làmb parce que boo xoolee làmb instant yi facteur de développement la làmb bi muy door gars yi di seetaan dañ foog ne benn folo nii mais foo boo xamante ni ay millions ñoo ciy génn c'est-à-dire mbër bu ne war na def prise de conscience xam ne lii nekkatul caaxaan lii maye pour ñu lekk ci millions yi lenn la rek base bi mooy entraînement li may wax gars yi gàllaaj kenn mënu ko dindi ci làmb d'accord mais base bi mooy entraînement te xam nga ci dara. waaw loolu lépp la. parce que làmb léegi moom dafa changé. parce que dama toog benn promoteur mu ne dañ ko indil benn mbër ne ko tëggal ñu ko dafa mën a bëre dafa nangam mu ne nañ ko yóbbu arène Senghor waaw ñu mbër mu am mbooloo la ñuy tëgg nga xam ni kon làmb léegi changé na te comme amuñu sponsor kon gars yi léegi xam nga dañuy tëgg mbër boo xam day mobiliser waaw loolu la quoi loolu am na ci solo sa dëkkandoo yi fii waa Ndiassane seen dund yaa ak ñoom waaw jàmm rek jàmm ak di leen tant di leen gërëm ndax làmb dafa metti waaw booy dañ fi nekk xam nga sa classe ñoom Fallou gi bale xam nga tànkal nit ñi solo xam nga loolu yëpp ci làmb la bokk waaw waaw mais yow yaa yëngal booy de bala waaw mais yow yaa yëngal booy de waaw gis nga comme yooyu quoi waaw kon moom ñoom ñëpp ñu zéro ko te gis nga bi may bëre keroog ñoom ñëpp a génn jàpp si bu baax a baax da ci ay coono. borom café gaa ngi ne. keroog moom laa jël keroog. isaat moom borom café gi keroog waxtaan nañ ma ak moom. Fadou moom keroog mu ngi naan ma xaritu soxna si la. dëgg la waaw moom la dëgg la. keroog dama ko jël mu ni ma xaritu soxnaam laa. waaw borom café gi. moom mooy Fatou. waaw Fatou jël ko nii tuuti. waaw Fatou maa ngi lay nuyu. maa ngi lay doole ziar. naka yitte yi. ñu ngi si kawam di tës tësi rek. nu ngeen dundee keroog ndam li. mbégte rek dëgg yàlla. café gi mbaa jeexoon na. jeex ba ma dolliwaat kay gars yi di jënd di zëlle. di sangoo. waaw di sangoo di maye di xëppoo. mais café gu tàng xëppoo ko mbaa. waa gis nga Balla jar na lépp yow. barki Serigne Touba. Balla jar na lépp. keroog laay soog a dugg stade ndax dëgg yàlla man moom fii laa dëkk sa waaye stade du sama jëmukaay waaye Balla dafa nekk xale bu yaru. dëgg yàlla yëgu succès tamit. macha allah turam mi ngi bëgg a egg fenn fi te yëgu succès. xale yi mën nañ ko tardel ci mbedd bi ak moro xale yu ndaw yi mën nañ ko tardel donte xale la sax te jabaram tamit nekk aussi ku baax xeebuñu benn yoon. di ko ñaanal nag ndam lii yàlla na nekk ay ndam ba ñu dem ba fi ñu dégg ñoom Balla Gaye ñu ko fay dégg te incha allah dina am. ci barke yonent yow looy digal Balla. li ma koy digal mooy comme d'hab rek respecter entraînement. fonk waajuram parce que base bi waajur la. na fonk waajuram bu baax te macha allah benn seede bi koo wax xale bu am yar la entraînement macha allah respecté na ko te moytu tamit xale yi jigéen te xale la te xam nga dafa xew. te xale yi genre yi la ñuy wër. na waaw na moytu xale yi bu baax. waaw ñun moom ñu ngi si ginnaawam ñu ay yaayam ay magam ñu ngi si ginnaawam di ko jàppale bu baax. non xale yi bëgg nañ ko nag de. dañ koo bëgg dañ koo nopp man keroog maa teg sama bët lu ne fànn kenn du ko jeex. looy wax ni xale yi ku xew la ñuy wër te boo leen toppee da ngay tardé te damaa bëgg na wax dëgg fa neex yàlla mu dem ba ñoom Balla Gaye fi ñu egg mu egg fa sa loolu incha allah day am ndax Ndiassane gi yëpp takku nañu di ko dooleel ndax xale la te ñun ku ñu gunge ku nekk rek di nga jël ndam. mais xale yooyu bëgg a ñëw loo leen di wax fii kenn du fi dugg. kenn du fi dugg yat lañ yor caravage bi bare ku fi dugg ma xëpp la café gi waaw.
loolu am na solo émission bi neex na macha allah mbër looy tàggatoo. waaw li may tàggatoo mooy waaw di gërëm waa koñ bi rek comme ni ko gars yi waxee rek fii gars yi ñoom dañoo décidé pour Balla sampu comprendre nga waaw maa lañ sant bu baax ku ci mel ni ñoom Bigué ñoom Fatou ñi xam nga sama soxna di nuyu tamit waa kër gi maire Nabou xam nga waaw ñoom maire Dieng xam nga kër gi nga xamante mooy kër Père Meng ak soxnaam awam sunu maire waaw ñoom Moussa Thiéré ñoom ñooñu ñëpp champion yi fi nekk waaw di nuyu tamit bu baax a baax monsieur le maire encore une fois Amadou Diarra kooku man mooy sama leader waaw kooku laay jàppale topp ma kenn di nuyu tamit mafia bi nii yëpp xam nga Ali Mango aussi maa lay nuyu tànga metti yooyu ñeme dee ñeme guerre yi waaw ñoo laa ko tuddee ñoom waaw maa leen sant bu baax di nuyu sant sam papa di sant sam mbokk waalo yi xam nga waa Ngembe Séer bokki Neddo xam nga di sant tamit bu baax a baax sama mbokk yaay lébu yi fukki pent ak ñaar yi xam nga maa leen sant bu baax a baax waaw di nuyu waa Pikine di nuyu ñëpp waaw di la nuyu bu baax a baax Babacar di la ñaanal tamit sa site bi dem ba nekk site yi ñuy gën a dégg ci gars yi vraiment dem ba nekk télé yàlla mën na lu ne te incha allah rabbi dañ ciy jàpp day doon suñu site incha allah rabbi waaw su ma limee rek damay maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp vraiment. loolu am na solo sama gars yi balaa may tëj nag il faut yéen ngeen bàyyi fi kenn ay téye rek wax quelques mots après ñu tëj. Balla bi laay gis nga de dëkkuwaay mooy loolu rek ay zembara rek xamuñ ay daw ko sere lañ ko waaye xam nga wax moo baaxul si ma Balla xam nga rek nekkul lépp la ñuy wax ko bilaay walaay Balla moom champion la mooy loolu fii lañuy ñëw lambal ko ba 4 heures 5 heures du matin mooy loolu ñu toog fi yendoo moom fii nii bu guddee nii jox ñu reer ba suur naan ba mandi bilaay mu jënoonu boisson parce que Alaaji Fallu mbaax ma fi yaawi yëpp bilaay walaay taalaay ba ma ne sinu waay nag bëgguñu bilaay walaay taalaay ñoo ay booyam bilaay moom dafa jël boppam ko féetale ñu ko ñun ñëpp parce que Alaaji bu toogee ne ñu toog waxtaan nice toog féetale ñu boppam ñu toog waxtaan ba benn heure bi mu jug wala ñu dem maaro ñu demee maaro xaw a kafree xam nga nekk si maaro bi di kontagaale billaay wallaay taalaay kii Alaaji Fallu mbaax yaa tuure laaxi boy yaa tuur ay dégg nga ñëw gale be Balla yaa tuur day zembare rek mooy yow kii Alaaji baki démb di ko ma la baki démb fii lañ toog borom baax la kii Alaaji Fallu mbaax billaay mbër lañ yor barki Alaaji Fallu non saay gaynde la barki sëñ Fall dañ fi nekk xam nga mu dëgg si koñ bi borom baax la nag baay xam nga daa ñëw fii rek commencé baay ne ci baay faale dafa yëg nit nag mu benn problème moom fu mu la romb da lay bégee muy xale muy mag barki sëñ Fall borom baax la daal waaw xam nga rek nu mu demee mooy loolu waaw mbokk internet Ndemen TV lii la leen andiloon tey seet si woon seen champion bii di Bébé Balla génnoon sortie bi dernière sortie fii arène nationale le 20 bi passé si digganteem ak Tek Choc Bébé Balla am ci ndam gis ngeen ay mbokkam niñ toog niñ wax mbër yiñ défier soxla nañ champion yi nee na promoteur yi ñu ngi koy woo fi mu toll nii pare na pour ñëpp mbokk yi ñu ngi leen di kontaane di leen jox di daje si yeneen émission yaa ngeen jëf